waaw ba tey ñu nekk fii rek ci li nga xamante ne mooy atelier Omar Dieng di dalal fii rek suñu invité ba passé indi woon nañ ko fi muy Serigne Ousmane Lo Waadial ci téere bi nga xamante ne moom la bind ci wolof lii yow du man muy ab téere wolof boo xamante ne moom la bind Serigne Ousmane Lo ñu ngi lay bàyyiwaat nga nuyu mbokk téléspectateurs yi parce que ba passé pare wuñ ci dañoo bëggoon a bu baax xool li nekk ci biir téere bi doyut woon waaye tey nañ ko àggale ñu bàyyi la nga nuyoo. jërëjëf soxna si maa ngi lay nuyooti di nuyu sa ceetaan mi di nuyu déglukat gi maa ngi nuyu itam sa ñi nga àndal di jàppal la fii ñu di leen wax Tek ni Nick noo ngi leen di nuyu sëñ bi nuyu naa ko bu baax maa ngi nuyu itam waa technique nga tuddee ña Tek Nick technique waaw ne Tek ni Nick tekk ni Nick mooy lan tekk ni Nick boo ne Tek ne Nick wala nga ne Nick ne Tek daa mel ni ñoom noonu la ñuy def technicien damaa xamul nag ci biir technique damaa xamul technique moom lu mu doon waaye xam naa ne ñoom daal nee nañ Tek ne Nick waaw xam naa loolu daal dégg waaw yëf yi mooy maa ngi nuyu ñëpp di nuyu nag xam nga bisu tey bi doo nuyoo ci nun ak fi barab bu mel nii te sa xel demul ci Cheikh Anta Diop noo ngi bëgg ñëpp yéene ko rek yàlla defal ko liggéeyam bu sont bu baax boobu nekk ci ginnaaw noo ngi nuyu itam sunu kilifa ci wolof di koy ñaanal yàlla muy Fallou Cissé sëtu maam duñu toog fenn léegi nag ñu ngi dugg ci waaw mais ñu ñëw gis ab sénégalais di liggéey lu mel nii ci wàllu art plastique noo ko gisee moom lay wax xam nga boo toogee fu mel nii sa xel day dem ci lu bari lii mooy li ma joo ci bind sunu yëf sunu mbir fii la ñu tàmbalee lii la ñu doon nun lii la ñu bëgg a bañ yu mel nii la ñu bëgg a bañ ko moo tax tey ci sëñ bi maa ngi lay dégg ak moom jooy yi muy jooy amul ku ko jàppale amul ku ko nangam yàlla xam na ni bu toogoon nga xam ni moom mi li mu toog ci jàng lii ak li mu toog di koy def bu fekkoonte ni yëfi bitim réew lay def bu ni woon Italie la jóge wala Yemen la jóge wala Bahreïn la jóge wala Chine la jóge léegi ñu jëndal ko léegi ñu teg ci loxo waaye bu dee fii la nit ñi daal war na noo jóg ci liggéey boobu bu dee nun la moom amul njëriñ ay bu dee keneen la dina am njëriñ antique lu mu noo ko mën di tudde aar loo ko mën di tudde lii mooy ñeeñal la tudd ci wolof ñeeñal la tudd ci wolof aar mooy ñeeñal moom la ñu yàq di koy wax ñeeñoo ba yàq loo xam lii mooy ñeeñal moom la ñeeñal yi daan def moo boo déggee ñu naan tëgg ak ràbb ak yu demee noonu loolu ñeeñal la tudd ci wolof lii mooy ñeeñal mooy aar waaye nun xamuñu ko nun danoo bàyyi rek mu dem xam nga lii muy def moom moo tudd tën ci wolof moom moo nekk ni statut mooy tën ci wolof am na lu ñuy wax nataal yii mu def nii ak yooyu yëpp mën na si na ko wax ci wolof mu nekk suñu yëf yu gànjaru waaye ban fa jëlee ceddo gi lan fa jëlee lépp lu ceddo gi moomoon parce que ceddo nga tàmbale woon keroog ci li nga xamante ne mooy sa téere bi di li yow du man waaw téere bi dama ko bindoon ci na ma la ko waxee woon mooy téere nettali la bu làmboo xam-xami wolof yuy jàngale mbaa fàttali mbaaxu ceddo gu wuteeg gu bon gañu daan tàmma nettali bokk na ci yarub démb bu ñuy xamloowaat sunu bopp ak li ko gàllankoor ak lootaabe gu mag ña daan lootaabe ci kóllëre kilifteef ak nangu dogalu borom bi bokk na ca jàngale xale ay nuyoo ci kër te lu mu soxla laaj ko ci ay teggin du fab daray jàmbur te laajul ndigal yooyu yëpp dañ koo jàngale woon ci mag ci booba waaye fàttalis na ci téere bi itam jom gore jub wóor maandu dëggu yiw xay ak séddale ay cër yoo bokk doon nañ ko def ci doon itam wanees na ci téere bi itam taxawu say bokk ngir xam ni yàlla nun ñëpp la boole ak fonk ndigali waajur
loolu yi lépp fàttali nañ ko ci téere bi nga doon wax ne ceddo am na li nga waxoon lu am solo parce que mooy ni ñu ko waxee rek ceddo bu ñu ko waxee nit ci biir Sénégal daa mel ni xas nga nit ka te yow jàpp nga ne ñun ñëpp ceddo la kon ceddo lu baax la waaw xamoon ñu ko aussi ci téere bi na ma ko waxee woon ci téere bi nga xam ne mënoon laa ko binde woon nu ràññee ko ma waxoon ni tàmbali woon naa ko ni ceddo ku ni ceddo war na jikko ju rafet noonu laa ko waxee woon ku ni ceddo war na jikko ju rafet kenn weddiwul ne ceddo daa baaxoon loolu démb te amoon kóllëre fonkoon ñëpp daawul dundee lu dul ngor yemoon ci li ko yàlla jox gore woon fonkoon kóllëre te daa sàmm ab diggante amoon na jom ba daa moytu lu gor di sëggee daan na muñ nattu yi ko yàlla teg yaatu woon na ba xajoo ñëpp tabe woon na it ba daawul denc lu waay di soxla yéwénoon na it ba lu mu yoraan joxe ko maandu woon na ba daan yamale jàmbure woon na ci lu aw yoonam nekkul dëggu woon na ba lu mu waxaan loola dog waaye juboon na it ba du yàq ab ànd du yàq diggante wóoroon na ba mat a wóolu nite woon na it ba daan laxas ak làkkar ci waaye xamoon na ni kersa mooy moytu rusloo say bokk ndax xam ni as gor day am lu muy jomb ñii ñoo doon ceddo yi waaw li nga wax noonu ci ceddo bind ko sëñ Ousmane Lo Waadial dina ma xaw a jaaxal parce que nee nañ ceddo moo nekkoon nit koo xamante ne da doon yàq société bi parce que da doon def yu baaxul di naan di def lu ko neex loo xamante ne tërul ak yàlla lu mu bind loolu de la ñu waxoon ci ceddo ba tax bi ñuy wax nit naan ko ceddo nga mais dañoo gis lu baax nga ci wax loolu yàllay jàmbur la du suñu yàlla ngooku yàllay jàmbur la dañ leen nettali yàllay jàmbur waaye yàlla mi nga xam ne moo bind mooy borom yàlla mi nga xam ne moom la ñëpp bokk waaw yàlla mi nga xam ne mooy yàlla miy defar mi tàmbali mooy jeexal moo fi nekk te du fi jóge bu fekkee ni moom yàlla la ceddo yooyu lii ma wax nii lii ma la limal léegi ñu nga ca woon seetal nag mbaxam loola lu yàlla bañoon la wala lu bañul li nga wax kañ lu yàlla nangu la moom léegi nag moom ndax jàpp nga ni wala ndax kenn ci ñiy déglu jàpp na ni ñi fi nekkoon démb lu jiitu lislaam lu jiitu tubaab bi dinuy noon ndax ñoom amuñu woon loolu wala xamuñu ko woon sax ci seenug dund wala boog nekkul woon ci seen biirug dund ndax kenn mën na ma jox aw lay wax ni du loolu lu dul am na ci ñoom ñu daan naan sàngara am na ci ñoom ñu daan tëdd jabori jàmbur déglul ma wax la tuuti ma wax la lenn ci ceddo yu njëkk ya daaw dem ba xuri jëkkuli ak ñetti magam ya ñoom ñëpp ay dammeel lañu woon seen baayam dammeel la woon waaye moom dafa bokkoon ci dammeel yi nga xam ni moo gën a bon ci nguur li ñuy nettali nii daaw dem ba jàlloon na foofu li ñuy nettali ci ceddo la ci bon daaw dem ba weesoon na foofu weesoon na ko ci bon waaye maanaam dafa di àggoon na ci ab jànq ku ko takk moo koy njëkkee yóbbu ko këram door la koy indil si àggoon na ci tere ni maanaam cere buñ ko defaree tey doo ko lekk du ko lekk kenn du ko lekk moom doo nga koy lekk àggoon na ci tere nit ñi ñetti nit ñu ànd àggoon na ci bu nekkoon ci nga xam ni moom ab jotaayam kenn du déyante ak yeneen yoo xam ne yii kenn mës koo gis bu nu reyee kenn du lekk yàpp wu bees lu tax bu nu moom daf koy tere moom daal lépp lu baax daal maanaam dafa buure woon ba sonal nit ñi waaye ca mbaaxu ceddo go danoo loo tabe loo tax ñuy wax démocratie ay yu ma xamul yu demee noonu fekk nun yàgg nanoo xeex mbon far mbaax xam nga dafa am far mbon far baax loolu lu tudd boo ko dégluwul bu baax doo ko xam far mbon far baax mooy da ngay far ngoon mooy effacé far gi tudd effacé mooy far mbon far baax mooy far bi tudd accompagné ànd ak moom ñaari far la far ngoom far baax ko ñoom ci loolu la nekkoon far ngoom far mbon far baax léegi ni doon fare mbon mooy que ñoom danoo àndoon ci doole ak xelum Kocc Barma mi nga doon dégg lootaabe ànd ak moom muy organiser ba génnee ko ci nguur go
génnee ko mu gàddaay dem exilé ko mu bàyyi nguur ga dem. xam nga ni ñi doon def loolu bañoon nañ lu bon nga xam ni ay nit ay ceddo yu doon xeex lu bon ñoo fa nekkoon ba moom bi mu bonee nekk buur tey jii bu nu nun ak fi nu àgg nii bu nu gisoon buur bu bon noo ngi nii di wax buur bu bon te mënunoo folli buur bëggunoo folli buur sax ñu bari ci nun buur booba ba bon la ñuy àndal waaye booba buur ba bon la nu wanoon ginnaaw fexe ba jëli ko fa kii bu la waxee ne te lii ma lay wax ni junni at la boo ko seetee boo waxee ni ñooña dañoo bonoon ñooña xamuñu woon bon da ngay wax rek da ngaa am jëli leneen mooy la ma la doon wax ci puróoñ ak gourmet da ngay jëli leneen loo xam ne lii dañ koo jëli feneen indi ko ba nu fàtte sunu lépp la nu fàtte nu amul dara loo xam ne lii mën nga koo wax looloo tax fii nu toll nii du safewul ci nit ñi waaye waroon na am lu muy def ci nun ci sunu xol bi ndax bëgg sunu bopp loolu laa xam ci ceddo gi ceddo gi ay ñu gore ñoo fi nekkoon xanaa doo wax sàngara moom xam nga moomunu ko nun moomunu ko amoon nañu puux luy tàggale ndax dafa am loo xam ne lii lu ma tax xam la te nun xamoon nañ ko nun dañ koo ràññee woon waaye bi puróo ñi ak gourmet yi dikkee dañ koo fàtte jaxase lépp li na xamoon mooy danoo xamoon caaxaan ak fo danoo xamoon caaxaan ak fo ak leneen la ca des danaa ci ñëw léegi ñun liñ daan def mooy daanan amoon nañ puux amoon am ñollu amoon yu demee noonu nga xam ni danañ ko naan di fo ak kaf laa bëggoon a wax fo ak kaf la ñu jaawale ak caaxaan yàlla caaxaan la bañ waaye yàlla xam na ni nit day fo nit day kaf yàlla xam na ni fo aayul kaf aayul caaxaan la yàlla tere léegi nag bu ñëwee ñoom xamewuñu te mag ñi fi nekkoon xam nañu moo taxoon seenum njoll daawun jaar daawun ko yéegal bay caaxaan daawun ko yéegal bay caaxaan da nga gis ñu doon kafe ñoll sax te duñ àgg ci fo am nañu ko daan foyee lii ñollu mooy naan sàngara mooy liñ ko daan defee bu njëkk nun dan dugub ji sax dañ ko ci daan wut xam nga ni nun am nañ sëng nun xam nga ni xam nañ ko fii la cosaanoo sëng waaye loolu day mandil ba tey day mandil loo ëppoon mandil ca ndox sax day mandil te ñoo ko moom sëng waaw danga koy am nun danoo amoon lu bon danoo amoon nit ñu bon ceddo gi dafa amoon ci ñu bon ba jàll bon limal naa la ko léegi waaye ñu bon ñooñu doo ko jël rek ndax amoon na nu ñu bon ñun ñépp danoo bon dafa ki nga xam ne am na kii wax ni ceddo bi danaan naan sàngara xamoon na ni ceddo bi dafa gore woon it ak naa fekk ko dal ba mu bàyyi fa gore bàyyi fa jom bàyyi fa wóor xanaa tudd naan sàngara waaye tudd leneen la ca des dafa naa fekk waaw loolu rek laa ko mën a wooye ab naa fekk dong la ndax xamoon na ni nit ñu goree ngi fi nit ñu amoon jom a ngi fi kon loolu moo am ba tey kon ça veut dire que ne mooy ñu baax ak ñu bon kon ci ceddo yi tamit loolu ci amoon nga bëgg a wax d'accord société boo mos a dem loolu leen tënk ñuy far mbaax di far bon d'accord far mbaax far mbon ca société boo dem looloo fa nekk waaye nag la ma la waxoon rek ca tàmbali ba doxandee ma ñëw nas soof ba wutal nu xas wu ñaaw ba ras nun ba na xoolee feneen ni las mu door a indi yëfam di fas suñu xeet wi rus ci ba tas lii rek am lii rek am lii dong moo am te buggunu koo wax léegi nag loolee lépp ma ëmb ko def ko ci ay wunt mooy ay bunt waaw muy ay thèmes yoo xamante ne wax nga ko à part ceddo boobu ci li yow du man ci mooy téere bi nga bind ba tey yan lañ ci mën a jàppaat ci ay thèmes yoo xamante ne li ma ci njëkk a def mooy ceddo ci li ma la waxtaane loolu ci lu gàtt leneen mooy li mat a tuub mooy li mat a tuub mooy lii nga xam ne moom la ñuy waxal ceddo tey li nga xam ne moo ñu waxal ceddo tey te loola sax nekk ci nun fan dafa mat a tuub mat naa tuub nag ndax moom la ñu bañale ceddo wax dëgg yàlla bu fekkoon ni nekkoon na ci ñoom de ñu bon lanu
waaye boo ko seetee dëgg nag ci noonu la nekk. am na téere bi dafa am koo xam ne kii ak dundam lay nettali waaye daf koy nettali ci ay xaritam am kenn ci ñoom ci xarit yi kuy bind li mu nettali ak yeneen xarit yi waaye ba mu àggee ci fi ma la wax ni moom boo demee ci téere bi ci xëtum 27 muy page 28 da nga gis ni foofu la yëf ya tàmbalee dafay wax lii jenn day nettali yaayam ab ceddo la waaye day ceddo bu baax la léegi nag dafa tubbi di julli nekk ci diine l'islam tuubul nag man tuddewuma ko tuub dafa tubbi ndax nekkoon ci lu baax wala nekk ci li nga nekk jóge ca dem ca leneen da ngaa tubbi tuuboo man dama jàpp ni da ngaa tubbi ba nga ca nekkee nga tuuboon boo ca jógee da ngay tuub kon dafa tubbi nekk ci leneen mu ni yaakaar naa ni ndigal laa bëgg di wéye ak it nangu gu ma nangu nekk ci fere yooyu ñépp xëy rek jëm genn wàll waaye de yàlla noppi na ci man mu dafa téen naa nga ci kaw mu ni leen dama xaaral ma tënku yéen ñi ngeen xam ni jàng ngeen ba ni ar mokkal julli tey julli di woor weer wi wépp war ngeen a tuubaat te jégguluwaat sunu borom ndax jikko yi ma gis ngeen yor leen ba ku ngeen diggeel wor ko ku jaayanteeg yéen ngeen nax ko ku leen romb ngeen jëw ko ku ngeen wax lu ngeen wax fen ca lu nu leen dénk ngeen luubal lu ngeen gis sikkal ak yeneen yu bari yoo xam ne yi bëgguma koo tudd ngeen jàpp ne yéen dong lay seetlu seetal lii ma wax seet société bii ngay dund seet ko société bii ñuy dund tey société bii nga xam ne tey jii ñooy bonal ceddo gi te ceddo gi doon dunde ci ngor ak jom ak wóor ak kóoluteeg leneen yi ci topp ñoom société boobu mooy xas société bële te société bii moom lan wax ni ku ngeen diggeel wor ko ku jaayanteeg yéen ngeen nax ko kon daal société bi lu ngeen wax fen ci ku lu ngeen gis sikkal te société seetal li ma wax ak société bi ngay dund rek ba xam jege na la wala jegewul aha daf lay jege de société bii moom war taxas beneen société lu dul mu defaru lu dul mu defaru bu defaroo ba noppi nag door a jéeg a jël beneen société lii nag téere bi day waral fàttali cosi ceddo pour xamal ne la ndeke moom société bu defaru la woon bu defaru la woon ak i bon bonam nag waaw ak i baax baaxam waaye nag ak i bon bonam ndax kenn nu mënta fóot yàlla mii nga xam ni moo dogalul moo dogaloon bon dikk kon faw mu am ñum ko jagleel la koy gàllankoor ak lu tab gu mag na lu tab woon waaw day xaw a day am moo yoo xamante ne moom loo tàbbe woon mooy la loo tàbbe woon ba mag ña organisé woon mooy organisé woon mooy laat loo tàbbe woon ci kóllëre waaw ci kóllëre ci kóllëre ak kilifteef ak nangu dogal bokk sa da jàngal waaw xale yi di jàngal xale yar ci kër nuyoo waaw gis nga ak lu koy woy defar waaye wala fi moo xóot tamit léegi nag gis nga nii dangaa jël téere bi rek jàng ko cey buñ la joxoon arab mbaa ni jox la portugais mbaa ni jox la chinois ndax ni nga jële téere bi jàng ko da nga ko jële jàng ko doo ko jàng lii dafa yomb ci yow ndax da ngay wolof juddoo fi boo dul wolof itam fii nga juddoo ci réew mi te mën naa wax ni téeméer boo jël ci réew mi juróom-ñeent fukk ya dégg nañ wolof wala boog ma bañ a ëppal juróom-ñaar fukk wala juróom-benn fukk ya ak nangam dégg nañ wolof kon dana fi neex a jàngale dina fi neex a wax waaye du làkk bi sax moo ma soxal man yar démb ba moo ma soxal maanaam làkk wolof bi soxaluma ndax man bu ma ko waxoon ci séeréer it am mbég. waaye mooy li nga wax pour ñu lire ko dina am problème déjà nee nga ko yóbbu nga ñaar livre ba léegi jarut. xaalis taxul ma def ko li ma def wolof di ku ñuul dëkk Sénégal di Afrique sowu jant
ci dendu Afrique bu ñuul bii moo tax ma bind ko te loolu jaral na ma. li nga wax tax dina tax man de dinañ jéem a gëstuwaat ba tey sa livre bi parewuñ ci dinañ ci ñëwaat comme li nga wax rek comme ay jàngale yu bari la te wax nga ci jot nga cee wax ñeenti thème. waaw léegi thème la ak juróom-benn. dañ koy xóotal benn ngay ñëw balaa ngaa jàpp ne comme ni nga ko waxee rek dañoo yaatal tubaab bi rek bàyyi wolof. ndax yéen fu nekk dem naa fa yow laa njëkk a gis koo xam ne kii nii nga ci jàppee ci waxtaan wi ngir mu leer kenn jàppe na ko ci ñu ci bari ñëpp jàpp nañ ci nag waaye nii laa la wax ñëpp ci jàpp waaye nii moom damaa def ne yow yaa ko ci jàpp te bu ma sañoon bu nuy wax sunu bopp bu ne ci noonu la ñuy wax. waaw dañuy jàngalaat lu bari même boo koy lire en wolof dalay jàppale waat nga xamaat leneen mooy li nga wax si wolof la ñu xam Sénégal lañ nekk. balaa ci noonu la ñuy wax dafa war a yaatu. dañoo ñëw jàngalee rek dañoo ñëw fekk si mais lii la avant tout moo tax dinañ ci ñëwaat ni mu gën a yaatoo dinañ ñëwaat ay parti incha allah duñ ci pare. da nga ñëw lu bari ci émission Cercle des Arts pour yaatal ñu waat livre bi duñ ci doyal dina jaajëfalaat rek bu baax sëñ Ousmane Lo Wadja. damaa bëgg a tàggatoo wax ni ñu bari ci noonu bëggoon na noo fàtte cosaan li fi newoon bay fàtteloo ñu bari ci nun sunu baaxi maam yaxewoon ñu bari ci nun yaakaar ni maam gëmul lu dul léeboon ndax jàngi woon dikkaat indil nu baax ca fa ñu demoon te ba ñu demee xeet wi toog di xaar ñu fel lan nu yenoon ñoom ñu ñëwaat indil nu yen bu gën a diis ban nu yenoon ndax ñee ci nun fàtte nañu dégal ba leen yéege woon xamuñu sax ni maam rek a tax njoorowal jàmm jëwoon te ñu bari ci nun te jàngi woon dañoo gëmul la maam amoon moo tax ñu ne faax ci pooji nooni maam di weddi lépp lu maam amoon. comme duñu gis ay téere ñu bind wolof comme ni nga ko waxee rek du tubaab bi dong lañ fi nekkal parce que ñoom moom suñu kàllaama wolof quand même dinañ ci ñëwaat bu baax ci yeneen i parti di la jaajëfal bu baax di jaajëfal bu baax Omar Dieng Digo mi nga xamante ne moo ñu dalaloon fii nga xamante ne mooy atelier bi présenté li ñu li nga xamante ne mooy objet d'art yi ci marche bu njëkk bi ak ni ñu dalalee tamit sëñ Ousmane Lo Wadja ci partie livre bi di yow di man di jaajëfal bu baax rek Pape Gora Gueye mi nga xamante ne moo nekkoon ci technique bi di jaajëfal topp mi nga xamante ne moo nekkoon ci montage bi di leen di wax rek beneen jox daje incha allah ci beneen samedi ci beneen émission Cercle des Arts